ci ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaan xadis boo xam ne al imam muslim moo ko génne jaare ko ci abu hurayra yonente bi daan wax ne allahumma anta al awalu fa laysa qablaka shay wa anta al axiru fa laysa baadaka shay wa anta al zaahiru fa laysa fawqaka shay wa anta al baatinu fa laysa duunaka shay aqdi anni dayna wa aghnini min al faqri rawahu muslim. dadaa wax ne yow sama boroom yaa fi jëkk dara jëkku la fi yaa fi mujj dara mujj la fi yaay ki feeñ ba dara féetewu ko kaw waaye yaay ki nëbbu ba dara gënu koo làqu daa di ne ko yàlla nag ma fayal samay bor te musal ma ci ak ñàkk. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko daan ñaan gu am solo la.